tey laa ko gën a mën a waxaat dinaa la may 30 secondes boo ñëwul ma jàpp la daan la ci 30 secondes mooy 1 minute. wallaahi man du ma mbër mu ñuy jàppal temps ci làmb. loolu da koy wax rek pour nax boppam wala jéem a teg ay stratégie man du ma mbër mu ñuy tegal stratégie. waaw ba bés ba na ko def ci boppam waxuma 1 minute waxuma 30 minutes waxuma 30 secondes li ma waxoon laay waxaat. foofu laa jëm ak yow ci 30 secondes yi dinaa la xaar boo ñëwul ma fekk la 30 secondes. mu koy neex mu koy naqari dinañ xeex di nàcc di dem ardu di ñëw ba keroog jël di am. maa ngi lay ziar mbër ci loo nekk. waaw soo nii. waxal baax yaa ngi jàmm. waaw maa ngi jàmm baax la. waaw maa ngi jàmm baax. xanaa dañ laa dóor yu métti. non dóor yu métti ma sax. lan moo xew. mais damaa xam ne lamb ji man mii maa ngi ko daan. damaa xam ne lamb ji man mii maa ngi daan. xamoon nga ko. wóor na yàlla moom maa daan. noo xamee. billahi maa daan. moom bi may plaqué. moom lañ jox victoire. waaw moom lañ jox victoire. dama ci xam lu tax. non dama xamal loo ko at bii da ngay entraîné ba dee xam nga préparation combat ay weer ñu ñëw bëgg laa yàqamti loo sa combat. c'est pas normal. waaw léegi man fi mu toll nii man jëlee bi rek laa bëgg xool. non jëlee bi technicien bi nee na relante bi du ko mën a génne parce que instant bi da ngay yéex a ñëw mais dinañ la ko daggal après jëlal numéro mu dagg ko jox la ko jëlal numéro léegi mu envoyé la ko. grand combat baa ngi noonu diggante Xeeru Ngor numéro 2. olympique bu Ngor la jógee ak Pël bu Daaru Jëf Soogu nekk Kër Massar mbërum Pape Demba mbërum Cheikh Bass ak kan mbërum Siteu bu Ngor mbërum Boy Bawal ñaari mbër yaa ngi leewaatoo fii ci arène nationale Jibson production moo ñu foo drapeau Tafa Buuju la Tafa Buuju bu Balla Gaye 2 cokkaas na ay komam daawul yàgg de moom Xeeru Ngor ñaari mbër yaa ngi leewaatoo Xeeru Ngor la ilaha illallah mook Pël bu Daaru la dóor mu daanu maadu cam la ilaha illallah ma ngi koy chargé laay daw na jël dóor cey Xeeru Ngor moo bëggub xeex Xeeru Ngor Pël bu Daaru ña nga ca ba léegi Xeeroog Pël di nuyu ñuy suivre le tv.com yëpp ñoom Abdou bu xarañ loo laay bu def Mor Jaxate tuuti ay Sarr Omzo bu Gargal le 19 juin bu leen ko fàtte Franc Sokh fii la arène nationale le 19 juin Bébé Modou Lo war a dem fale nga xamante ne moom mooy Caserta tëgg fa lutte simple teg fa 1200 euros le 26 juin Ada Fass Tapha Mbeur dóor Tapha Ada Fass Coly Faye ma ne Ada Fass Tapha Mbeur daw nañ songu nañ la dañ lay songu daanu nga ba ngay songu da ngaa jeex ba mi songu dafa jeex daan na ko Xeeru Ngor jëlaat na aliram daan na Xeeru Ngor daan na Mohamed duma na ko daan na ko duma na ko daan na ko nag Xeeru Ngor duma na daan na noonu la demee moom Xeeru Ngor waaw ñoo ko gisandoo Xeeru Ngor daan na ko avec la manière Ndoye Vitamine am na lu ko metti de Ndoye Vitamine am na lu leen yoon may comme kon des balaa ñuy dem non amul ralentir moment boobu noonu bi jëlem amee boo ñëwoon dina la man war a combat mais instant bi moom foog nga dugg seetaan boo duggee léegi mën ko gis combat bi jaar amul benn problème jaajëf bëgg naa leen Ndoye Vitamine a ngi noonu daa am lu ko metti le 19 juin bu leen ko fàtte fii ci arène nationale bi Sokh Franc le 26 juin Ada Fass Tapha Mbeur loolu date la ci biir date yi Ada Fass Tapha Mbeur
waa indil leen ma ko mu gaaw Jamaïcain kaay dama neex na way xeex bi man dama bëgg xeex rak Lamine bàyyil waxu xeex booy daara nga jël na ko Ndoye Vitamine jël bi baaxoon na de dañoo limité dañuy ragal a def action ba daanu dañoo ragal a def action daanu waaye le 19 juin bu leen ko fàtte Sokh Franc le 19 juin fii dina garaaw Sokh Franc Lamine waxal ci le 7 août Gaston mooy ñëw Balla Gaye bu ñëwaatee Balla Gaye mooy lamb dañ ko war a ñaanal mu nekk ci lamb des ci lamb Lamine Balla Gaye mooy yokk lamb Lamine ah nga ne Balla Gaye de mooy lamb parce que Lamine soo bëree mu neex boo feccee mu neex boo tuusee mu neex dañ laa war a ñaanal nga wér am gudd fan sport bi ñuy def génie la ci génie nit nag li ngay def boo ko mënee lool dañ laa war a sax favoriser lan moo tax Messi duñ ko carton rouge lu bari duñ ko zone lu bari dañ ko favoriser mais lamb ji malheureusement combat Balla Gaye rek mooy événement ah neexul day déranger neexul mais combat mooy événement sponsor yi koo seeti dal na ndax Balla Gaye nga tëgg promoteur yëpp di laa waxal xam nañ li may wax. kooku ah loolu mënoo wax leneen lu dul lool de loolu de nga mën a wax. mais loolu moo am xam nga sport bi ñu nekk sport individuel la mais nañu xool rek ki koy neexal yéen xam ngeen ko seen position nag du neex ngeen wax ko mais loolu moo am loolu moo am. champion la de wax dëgg yàlla. c'est le meilleur du champion champion daa am limité Balla Gaye c'est le meilleur. góor moo man ñii bëre moo leen mën. lamb ji du benn sax du sax benn. moo mën giri. giri ban. le troisième tigre de Fass. moom daa waroon doon premier troisième neexul Balla Gaye moom première la ci li mu nekk. te nga bañ a mettre combat bi dara xew ko. may Balla Gaye première la ci li mu nekk. giri ni ko Balla Gaye rawee dafa bari moom ay jabar rek la rawee Balla Gaye. déet est-ce que du mën a tontu la Xaadim Njaay tontu wala Lirou Diane. mais parce que Balla Gaye nekk na roi des arènes bi giri daa ma sa nekk roi. mais nekk roi la bëgg. Balla Gaye mooy tête de file école de lutte Balla Gaye mooy école tête de file. Balla Gaye mooy tête de file. Vito Ndoye Vitamine seen combat yàgg na. combat bi yàgg na ni taaw ak ren waay nga ne ma wax ci le 7 dina garaaw de Gaston production non ndaanaan la moom wax dëgg yàlla sama xuloo waale la mais ndaanaan la ah père dama ngi noonu rek waaye moom lu ko neex wax moo tax muy xuloo moom lu ko neex wax moo tax muy am na cër boobu ci yow parce que baay la boo ko xoolee sa baay rek lu mu la wax nga muñ man ak moom day ñu runkum man ak moom parfois ñu runkum daje jaru ko mag la mag buur la
xanaa ñu koy fàttali rek que ne réew mi ñoom ñoo ñu tàggat ci loolu que ne teraanga rek la ñu xam ak wax teraanga mais moom bàyyi la boo xoolee makan rek. su bàyyi woon lamb tey lamb am nu mu demee. waaw loolu am na. kon kooku nit ñi dañ ko war a jàppale daal. ndoy vitamine ak xoolal takk na ko da koy daan wala lan ndoy vitamine egg nañ la fu sori. Vito lañ eggoon fu sori ah. Bébé Modou Lo moom tamit le 19 juin dafa organiser benn gala daan wala lan waaye ndoy vitamine